أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سونو كونفرنس بي نك ني نكوي اوبي تي اوبي باندرول بي ني نيان يالا كومانسي كو تي بسم الله الرحمن الرحيم تيجي كو تي الحمد لله رب العالمين لپ لوني تي ديف اك لوني تي جوبلو يالا نانغول نيوكو فولال نيوكو اك نييب ني تي جوخي سين علال اك سين ورسك ngir nga xamne day dem ci dara ji nga xamne moy dara ci serigne saliwu pour xalé yi nga xamne xamna li nga xamne moñ ci bolé pour jappalé len yalla nangul ñuko fulal ñuko defal ñuko ëlëk muy sunu sobé ci aljana ci katuna yalla bi ñëw sidina muhammad sallallahu alayhi wasallam Boki Milan ak province man la monsieur Sambu président association GPM Milano tay nak dañu amone xew xew bu reuy muy une conférence religieuse pour ñu fasiyene def di jéko à l'orphelinat Serigne Saliwu bis bobu nak ñu koy def le 19 mai inshallah ñu fasiyene ci nak yaatal ko cette fois-ci parce que moy la 3e édition événement bi nak dinañ len jox détails yi sama jigen ñu bax ñi tok ba kenn ku ci nek ku fasiyene ligéeyal suñu borom fasiyene ligéeyal ci tolu yalla di nga ci mëna profito bay ci sa war ba mat seuk ndax lu jëm ci njirim japp nañu ni mission bu noble la kon nak duma sori ci cadeau wi dama koy baye ak sama natango yi ñu dugg ak yeen ci programme bi legi nak duñ def luddul jël cadeau gi baye ko la présidente des femmes muy madame mbacke né aram cissé a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullah mbolem dom adama bu bëgg jariñu ci yolal jirim GPM Solidarité mung lay wo ci conférence bu mak bi muy organiser le 19 mai inshallah fi ci Milan conférence bi nak mung ko parrainer Daïram Touba Milan ci njital Seigne Dame Gay Daïra 18 Safar ci njital Seigne Sayen Ndiaye Daïra Seigne Fallou ci njital Serigne Djité Daïra Kalepio ñu tek ci loxo Seigne Mam Tierno Silla Daïra Seigne Babacar Si ñu tek ko ci loxol Soxna Binta Gay Daïra Tidiane bi nek fi ci Milan ñu tek ko ci loxol Seigne Ndëri Gay ak Soxna Sinna Gay ñuy wo wa Tretsano yépp ñu japp ci bëss bi fofu lañ koy défé Tretsano ñu tek ko ci loxol Seigne Sayer Dieng mu wol ñu wa koor ci koor wa Tretsano yépp conférence bi nak dañ ko maréné yi daïra mam diaré yi nek fi Milan à province ñu gënte rañé daïra mam diaré bu lekko ci njital soxna diaré gey daïra mam diaré bu monza ci njital adjaratou fatou wad daïra mam diaré bu méroné ci njital soxna ndey ñing daïra mam diaré batay bu monza ci njital soxna may ndjay daïra mam diaré bu milan ci njital soxna jahou cham da fi am nak suñu ay sœur yu nga xamantene ñu ragneeku lañ ci def lu bax ci milan ak liko wër nek ay nit yu nga xamne dañ leen xamé ci social ñoñu nak dañ leen maréné bëss bi ñu jital ci soxna Astou Mbacke mu Seigne Modou Fatikhari Milan soxna Ramada bo fi ci Milan soxna Maré Melo ci Bergamo soxna Abidjan ko ci Tretsano maré ne ko yit soxna Aminta Diop ci Novara diko maré parrainé yit suñu frère suñu xarit ñu xamé ko ci social muy œuvre ci santé muy serigne Massayer Cham fi ci Milan journée bi nak dañ koy def sous la présence d'honneur
de Serigne Moustapha Mbacké di imam fi ci Milan arti présent sous Serigne Khadim Mbacké chef religieux fi ci Milan ñoñu nak setu Serigne Touba yoyu dañ leen xamé ci def lu bax fi ci dëkk bi xamé leen ci wax lu bax ci diiné gi motax ñu bëggoon seen présence jour bobu ñu yag ñoo accompagner nak parce que reine moy 3e édition bi ñu bëggoon bu jour ba ñu taxawu ñu ñaanal ñu conférence bi yegg jamar salam jour conférence bi nak ñu koy def sous la présence d'honneur de Serigne Imam Kébé ci l'écho ak Serigne Fallou Gueye ci leñano té lepp luñ fa jëlé bép yool buñ fa jëlé ñu bokk ñun ñëpp c'est doko assalamu alaykum wa rahmatullah ma ngi jox kaddu gi soxna awa jomno chargé de l'organisation a'unshu bi kalimatillahi tamati kulliha min sharri ma khalaq assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bokki milano ak province sen jigen awa jonn mo len di nuyu fi ci milan di len ziyara di len balu ak te di len bal ak di ñaan yalla mi nga xamni moy borom jamm te kumu jamal nga am jamm yalla nañu bolé jamm ñun ñep yok ñu sutura ak teranga may ñu wër ak wërlé ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam suñu téway bi nak liko waral moy dañu organiser conférence religieuse ñu diko amal ci njitu suñu président monsieur kabir samb suñu secrétaire général madame aminian samb présidente des femmes soxna aram mbacké cissé ñu diko amal fi ci milano ci tretsano sul nabilio le 19 mai bu 10h joté conférence bi nak liko wund moy daara juñuy wax daara serigne saliw ci senegal dañu ko daan dimbali ci suñu katan ci suñu poste ci suñu association association bi nga xamanteni moy global participation of immigrants ñu diko wax gpm fi ci milan moko daan jappalé ci pocham chaque année bi moy 3e édition bi ñu daan rassembler wu diko génné ci suñu poste diko yobbu diko ko jox ren ji nak ñu ni nañ changer doxalin set julit yi nga xamanteni ñoy yéwo fi ci milan képp ko xamanteni da nga fassiyene bay ci tolu suñu borom bi ñu ngi la talal suñu loxo ngir rassembler wu lepp lu ñu jëlé ci conférence bobu djébal ko xalé yoyu ci katanu suñu borom barké alquran ñu diko amal nak wax deug yalla suñu parrain yi ma len di bëgg limal di len ci wo muy association des femmes de sérignon ta adja maguetal jité ko di liggéey ak adja xaar diouf di liggéey ak soxna awa ndjay soxna mama fall tubar fakal la jigen ñoñu nga xamanteni ay jigen ñu mën goor lañ te mëna def lu bax lool ci réew mi ñu ragné len lool ñi ngi wotam soxna binte gey ci sérignon talibé cheikh ahmed tidiane bobu nga xamanteni momit loko wo ci diiné machallah mu duggal ci loxom bam jeex tak ñu ngi koy wo ci suñu bis bi machallah diko yegal tam fallu gey ci leñano machallah mom mi nga xamanteni mom moy responsable pastef fi ci milan ñu ngi ko koy yegal ñu ngi koy wo ci suñu bis bobu ak kep ko xamanteni mom la coordonné association teranga only bu kantu ak mariano comments serigne ngagne fall jité ko machallah serigne bouye fall pap fall kantu machallah muy ay nit ñoo xamanteni ñu mëna def lu bax lañu fi ci réew mi ñu ragné leen ñital jigen ñi adja maguet cham jigen ak goor yu mariano comments yépp ak kantu ñu di leen ko yégal ñu botu ci association bobu association and solidarité bu cesano moderno ta adja awasar jité ko di liggéey ak soxna aramba ma jigen machallah jigen ño xamanteni tam ay jigen ñu mën goor lañu ñu ñu xamé fi ci réew mi ñu mëna def lu bax lool ñu di leen ci wo di ci wo adja yaya diallo mi nga xamanteni talibé seydi abou bakkar la
mëna yëngu lool ci diiné ak mëna def lu baax tubarkalla ñi diko yëgal Mamadou Mbay ak soxnam ñu ragné ko lool ci mëna def lu baax momit ci Meda diko yëgal soxna Amine Doye mëna def lu baax lool ñu ragné ko mom tam ci Meda diko yëgal jigéenu Meda yépp ak gooru Meda yépp ma ngi leen di wo ci sam ñu bës bi nga xamanteni dañuy jëmbat ci tolu suñu borom bi nga xamanteni loko jox bu ëllëgé mu déllo loko mom ya rabbi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim a'udhu billahi minash shaitanir rajim assalamu alaykum wa rahmatullah bësub conférence bu mag bobu di bësub sakup sadaqatul jariya ligéyal yalla suñu borom mi fay tay ak ëllëk ñu ngi ci and ak association Villa Amante té nek fofu sa traite sa na sul navillon té nga xamné seen invitation ak invitation signe d'accord monsieur Fabio Botero ñu ngi ko tek ci loxo suñu xarit soxna Abidjanko action sociale bu noble bobu dañu ko outal ay marraine outal ko ay parrain té lenn ci parrain yi doon Monsieur Ousmane Laïsek, président de la Fédération des Daïres Laïennes d'Italie. Daïres Laïennes bu Milan sous la présidence de Monsieur Abdou Karim Diong. Ñu ngi koy outal parrain bu toll ni Monsieur Alune Badara Pay nek ci Livry Gargan à Paris. Parrain benen bi nek Monsieur Ndiaga Makhtar Gueye nek Leno fi ci Brescia. Monsieur Omar Laïsek nek ci Paolo fi ci Milan Elash Babacar Sek di Njuga nek ci Venezia Monsieur Seydina Issa Lay dem nek sa Brescia Bes bu tedd bobu ñu ngi ci wo julit yépp rawatina les Sénégalais de la diaspora Sénégalais ya nek ci Tretsano sul Navilio ak Lekeuer ñom ñoy dalal seeni gan bes bi sen bëss na ñu ngi ci remercier ñepp ñi ci and ak ñun di ñaan yalla egg ci ci jamm ak salam yalla defal ñu ci tawfiq ak najaar wa alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum mbokki ñu ñëw ak yeen ci programme bi nga xamni mom lañu fassiyene amal le 19 mai bu 11h joté japp 12h daïra Touba Milan daïra Layen bu Milan ak daïra Tidiane bu Milan dinañ andando wacce ay kamine képp kuy julit ta am yene barkelu ci ñu la ci xaar buñu ci joggé 12h ba 13h dinañ def mise en place des invités 13h ba 14h le président de l'association GPM Solidarité dina def allocution de bienvenue dalalal ñu sunuy gan 14h ba 16h ñu fassiyene dugg dans le vif du sujet islam et orphelin manam ñun julit bi lan mo wara nek sunu taxaway ci xalé yoyu di ay jirim rawatina nak ñun wa diaspora bi ki amal waxtan wi di sunu xarit sunu soppe oustaz Mondou Fall mi nga xamni itali ken dotu ko présenter dina ci and ak xaritam soppem Abdoulahad Gueye bu Lekko ça sera nak sous la présidence d'honneur de notre sœur madame Diop Yassine Fall di responsable Réumi Bergamo de notre sœur Adiaté Diakhaté Tiaravena de notre sœur Adia Sek ak jëkërëm ci Belgique de notre frère Babacar Ba de notre frère Ibrahima Nian ak soxna Maristella nga xamni depuis 3 ans lepp luñu def ci xalé yoyu seen loxu mësu ci jog machallah ça sera aussi sous la présidence d'honneur du directeur général de Atidjari Wafa Bank monsieur Dilali Youssef docteur Abdou Tina di imam mosquée Sisto San Giovanni mom tamit dana fa tew xana di wax ni rek les premières marraines et les premiers parrains de cette édition
c'est évidemment jigen ak gor GPM solidarité yi nga xamni ñoo ngi leen di jaajeufal ci sen taxaway sen engagement ci édition yi passé li dess rek moy le 19 mai bu 11h joté yeen wa GPM yépp na leen fekk ci traite sana sul navilio ñu andando terre suñuy gan sakku ngeureumal suñu borom di ñaan yalla mu éggalé ñu ak jamm ak salam ci bëss bobu. Assalamu alaykum wa rahmatullah, ñoy remercier ñep. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa GPM ñoy ngi leen di nuyu di leen ñaanal di leen sante di leen gëreem di ñaan li ñu commencé ci bismillahir rahmanir rahim yal nañ ko éggalé ci alhamdulillahi rabbil alamin di sante ñep nak di sante xalé yi nekk ci ginaaw di leen gëreem parce que ben lam du jip té ñep ci japp xalé yi déggal nañu seeni njit luñ leen wax ñu def luñ leen sante ñu def kon bok ñong leen di sante bu baax di leen gëreem di ñaan yal nañu yalla yéggalel suñu sago ci bakke yonenti bu tedd bi sallallahu alaihi wasallam. Mbokk yi comme ni ngeen ko déggé inshallah bismillah 19 la mais a traite sana sul navilio ñongi ci wo nak ñepp képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu bisbisa bis la l'islam ay diiné mo woté ñongi wo ñepp na ñepp ñew téla ñew ñu ligéyal suñu borom am ci ngeureumum wa GPM nak ñu ngi leen di sante di leen ngeureum ngeureum lu amul app ndax li bañ ko dalé def yag na té at mu né rek ñu yok ci jërëngeen jëf wa salaam.